بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين amiin yaa rabbal aalamiin yàlla nangu ñaan yàlla ñu yàlla baal suñu ay bàkkaar yàlla ñu yàlla may fanu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram fanu gudd bu ànd ak jàmm ak sutura ak déggoo yàlla ñu yàlla defal loolu ñaan yàlla mbokk yi génn àddina yàlla jéggal leen baal leen te bañ leen topp dara mbokk yi tabaarakallaahu xam ngeen ni at maa ngi dee bu at mi deewee nag da ngeen xam ni suñu jëf yépp dee na ànd ak at bi li ñu war a def koy mooy ndax li ñu def ci at mi yépp yàlla nangu na ko wala déet loolu la ñu war a xalaat ndax jëf yépp dem na moo tax am na benn nitu yàlla boo xam ni dafa doon xool montre ba si yàgg rek mu yuuxu gars yi ñu jàpp ko ba mu dalee mu ni li tax mu yuuxu mooy dafa xool 5 heures ba si yàgg mu gis 6 heures ba si yàgg mu gis 7 heures ba si yàgg mu gis 8 heures 9 heures mu xam ni jege na bàmmeel mu xam ni mi ngi dox da nga jëm ci bàmmeel heure bu nekk rek yaa ngi gën a jege bàmmeel te nit yàlla ñoom lu ñu jàmm ci yàlla xeeb nañu ko waaye na mbokk yi suñu waxtaan tey dañ koy def nag ci ayatul kursi mbokk yi tabarakallahu xam ngeen ni fatiha dañ wax ni mooy umul quran maanaam mooy yaayu alquran comme nga ñëw ci kër rek fekk ñëpp toog nga ni kan mooy borom kër gi ñun la yaay seen yaay de mi ngi ni mooy fatiha maanaam moo jur ñi fi nekk ñëpp waaye boo ñëwee nga ni kan mooy taawu kër gi ñun la mi ngi nii ñu ni mooy suratul baqara kon ndekkati suratul baqara moom tam mooy taaw ci kër gi ndax yàlla lépp dëxëñ nekk ci biir ayatu kursi yu fortu baqara li ñuy wax foor na yépp ñu gannaaw fatiha moo gën a foor ayatu kursi yu ca la bokk de amana rasul ci biir suratul baqara la bokk boo demee atte yu bare miraas affaire bor alaxira ajjana koor aj foo ko laajtee dañ naan ma nga ca taawu kër ga te mooy suratul baqara yàlla wax nag ay baat yu rëy ci ayat kursi yu moo tax ñu ne ayat kursi yu ku koy jàng bul ragale ci dara malaayika yi ñoo lay garde ndeyjoor càmmooñ kaw suuf xoolal yàlla booy wax ayat kursi yàlla day kontaan di wax malaayika yi sama jàmbee de sàmmal leen ma ko nga ni allahu laa ilaha illa huwa yow yàlla kenn du yow kese la kooku boo ko waxoon buuru àdduna sax mu kontaan allahu laa ilaha illa huwa amul kenn nekku fi kenn màggul kenn réyul ku dul yow loo ci teg nga ni ko yow yaay xayu yaay qayyum mu ni sama jàmbee de nangu na ni man maa fi nekk ndax kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram sama jàmbee de nangu na ni day dee te man maa fi des alxayu moom mooy dund alqayyumu yàlla rek moo sax ci dundam xoolal ñaareelu moo tax bisu yàlla yi daan faral di jàng xajul qayyumu moo tax ku ko ci mën lu néew bis bu ne nga jàng ko 1,000 yoon wala 111 sa kemtalaayu kattan daal wax nañ ñu ku koy jàng yàlla da lay dëgëral waaw nee ñu ku koy jàng bu yàggee fen sax boo bëggoon fen sax doo ko mënati yaa hayyu yaa qayyum ndeysaan suñu frère bu mu baax ba foo ko fekk rek ñu daa ko yaa hayyu yaa qayyum paate wi laan yàlla ko yàlla yóbbu ci àjjana yu kawe xoola lan la ci teg mu ni laa taaxuduhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati ma fi l ard mu ni yàlla yow nga ni yàlla yow yaay ki nga xamee ni doo gëmmentu doo nelaw
parce que képp kuy gëmmentu maa ngay nelaw doo buur ndax ku nelaw fàtte nga say bor xam nga yontu yàlla Moussa da daan laaj yàlla rek benn bis mu ne waaw yàlla yow xanaa doo nelaw yàlla ni ko yow Moussa naa la tontu de yàlla daal ni Moussa jëlal ma nen yee nga téyel ma ko bul ko bàyyi de Moussa ni yàlla de ku mu digal man def tey kontaan naa ndeke yàlla am na lu mu namu ci Moussa téye nen yi suba gi jàmbaar lool ngoon gi guddi gi nag nelaw beneen ñaareelu fan bi mu téye ko ngoon timis jot rek mu gëmmentu rek nen yee ni tas yàlla ni ko yow Moussa bu ma gëmmentu woon mbaa mu nelaw nii la adduna bi jaxaso ndox mi ñëw ci seen kaw asamaan si daanu ci seen kaw gaynde yi ñëw jaan yi ñëw màtt leen ngeen dee mais man maa taxaw di régler yépp xoolal lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard nga ni yàlla li nekk ci kaw asamaanu suuf yépp yow la de du keneen nga ni yàlla ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum yow rek yaa xam li ci kanam li ci gannaaw xoolal yenn sëriñ yi xaw ma njabar lañu xaw ma xamuñu sax lu ñu reere biig bëgg a xam lu ñëwagul kenn xamu ko boo xamoon li ñëw day metti sax sa dee mi ngi nii wa ma xalfahum li ci kanam li ci gannaaw mu ni man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi mu ni yàlla rek moo yor ràmm keneen yoru ko yawmal qiyaamati ñëpp dañuy taxaw tiit ci seen bàkkaar yi yonent yi sax dañuy tiit xanaa sallallahu alayhi wa sallam de yàlla may na ko garaatu ni bu ñëpp tiitee mu ni ummati man zal yashfa'u illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wa la yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a gis nga yàlla kenn xamu ko moo tax nitu yàlla yi yonent bi dafa daan wax yàlla ni ko zidni fii ka tahayyuran maa ngi lay ñaan gën laa réere ndax booy wuti pour xam yàlla da ngay gën a réere yàlla ak màggaayam boo ko bëggee xam da nga koy fa réere ndax mënoo ko xam ndax daf la ëpp fuuf noo koy xamee wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi yàlla nee na arsh ak kursi yu moo ëpp suuf ak asamaan waaye nag nee na lii yëpp nag wala yauduhu hifzuhuma yàlla nee na lu yomb la ci man yéen bu ngeen koy dégg day mel ne lu rëy waaye man moo tax hifzuhuma boobu moo tax kuy jàng ayatu kursi yàlla sàmm la moo tax mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam daaw na wax saxaaba yi mokkal alxuraan lépp góorgóorlu leen ci mokkal bi du farata waaye mokkal ci lenn nag farata la lu mel ne fatiha lu mel ne ayatu kursi yu mu sàmm la ci àdduna sàmm sa njaboot mbokk yi kon yàlla def tawfiq ya rasul rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلقه والخاتم لما سبق الناصر الحق بحقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين